tax. bàyyi leen xel Bougane Gueye Dany quoi dañ ko diaboliser ba mais bàyyi leen ko xel waa ji. c'est des questions pertinentes. non pertinent non du nit c'est loolu wala il est pertinent. li wóor mooy yow xam nga ma ku ci jàkkaarloog man wax ma loolu ma doxaan sa ndey yow xam nga loolu. mais jaar-jaaru Mansour Faye ci nguuru Macky Sall bokk na ci li gàkkal Macky Sall d'abord ci arrogance bu mu amee bu feeñee ci écran rek kanam gi mu ngi wone arrogance bu waxee yow xam nga ci dara jàkkaarloog naa yow nga posé ko question na mën a dala yóbbu kaso kon xam nga ne kooku du nitu dara mënoon naa tëb di ko wax géré na wàllu hydraulique Sénégal ou catastrophe surtout ci li nga xam ne mooy hydraulique rural Sénégal li ñu xamoon mooy forage yi communauté yi di ko gérer état bi di ko financé ak communauté yi di ko financé ci gestion am la ñu jël concession yu bëri jox ko ay opérateurs privés yoo xam non seulement investiruñ ndox ma qualité ba baaxatul ba pare ñu nangu gestion bi jox ko ay privé man ma yàgg koo dénoncé ci biir. bon après ça aussi comité local de gestion yi tamit dafa bëri woon problème. non amoon na problème loolu kenn du ko wedde waaye li am léegi moom c'est la catastrophe ni ma ko waxee doon naa ko jéem a dénoncé sax ci biir waaye comme ni ma la ko waxee man APR suma kàddu amu fa woon doole lool. moo tax bu demee banaan ma day waa cercle restreint am na lu ñu warul def loolu daf may jàppale man mosuma bokk ci cercle restreint. ah loolu nu mu demee. Macky Sall sa mag fukki at ak ñaar mun naa la wax Babacar ñu jàkkaarloo li ma def tête à tête ak Macky Sall ëppul ñetti yoon benn yoon bi fàtte naa lan la waaye ñaari yoon. attends Aliou Sall nga ni fukki at ak ñaar. fukki at ak ñaar de Macky Sall bi nga bokkal ndey ak baay weetu leen ñetti yoon. weetuñu ñetti yoon man maa la wax lii ñoo weet nañ ñetti yoon waaye weesuwu ko li ci des lépp suñu gisee. ci mbooloo. mbooloo lay doon mbooloo famille wala mbooloo délégation AMS wala mbooloo APR wala leneen xëy na sax yeneen saa yi ma profité ci réunion tas ma kar ko jéem a wax ak. mais loolu tamit. waaye fukki at ak ñaar laa la wax wéetoo ma ak Macky Sall këram ñaari yoon laa fa dugg. mais loolu tamit Macky la de. këram ñaari yoon laa fa dugg loolu du Mansour Faye. du Mansour Faye Macky la dëgg la waaye li ma la bëgg a wax mooy bokkuma ci cercle restreint xam nga koo xam ne doo koy gis mënuloo bokk ci cercle restreint. Pourtant du bañ ko bëgg de ndax quand même man am naa expérience politique maa ngi politique depuis bi ma amee 15 ans yàlla def na 2098 bi may commencé génn ànd jëf Macky Sall doon na ma déglu bu baax boobu ñoom ñu bëri ñuy wax ni naan damaa trahir suma mag ñu ngi woon ci leneen ñu ngi woon ay Europe di def ay trafic diggante réew ak réew ba di ci am ay problème sax loolu sax seen problème la ñoom waaye maa ngi woon fii liggéey ak njàng moo ma surale Macky Sall waaye comme ñenn ñi. Macky Sall mooy seen dundukaay yi maanaam dañu mel ni sang si ci moom bëgguñu kenn ku koy wax dëgg wala ku koy wax beneen xalaat di ko jege ndax yaakaar nañ ne soo ko waxee dëgg wala nga koy wax beneen xalaat la responsabilité de Macky Sall aussi lu tax mu doxalee ak yow noonu. Babacar Macky Sall bu reyoon nit sax suma mag la Macky Sall su ma gisul woon sax ñaar fukki at ak juróom il va rester Macky Sall suma grand frère. xam nga te moom it dafa mel ni xam nga dafa am ñoo xam bu ñu amee ñaari jabar benn jabar bi lakkal leen lool keneen ki lu mu wax rek mu ne waaw ñaari choix la ñuy am soit dañuy maar ci affaire bi jabar ja leen lakkal ñu dagg sëy bi mu dàq ko wala ñuy wut jàmm ba nga xam ne jabar bi leen lakkal lu mu wax rek ñu ne waaw kële nag moom lu ñu mën a jël rek teg ko xam ne du kaas. daf la sacrifier. Non mënu ma wax sacrifice man maa ngi sant yàlla. non je veux dire politiquement ak dans la gestion des affaires publiques. non mënu ma wax sacrifice. parce que daf la gënaleeg goro yi am déet. non mënu ma wax sacrifice mënu ma wax gënale mais li ma bëgg a wax mooy Macky Sall lépp loo xam ne dafa jëm ci Aliou Sall wala jëm ci yenn mbokk deret da doon préféré teg ci tànkam parce que foofu xam na ne jàmm la fay am xëy na feneen fi nag mu xalaat ne du fa am jàmm moo tax ñoom lu ñu bëgg rek mu defal leen ko loolu nag yóbbu na ko ci ay problème parce que bu ñu demee sax ba doon hésiter ay troisième mandat c'est parce que ñoom loolu moo doon seen intérêt maanaam reste ci nguur gi. waa Faye Mansour Faye ak ay ñoñam laa mën a wax. parce que xam nga man nag ku ma tooñul du ma la bëgg a tooñ. man Mansour Faye moo ma tooñ moom lay tontu waaye comme moom ma wax waxu cercle restreint Mansour Faye ak cercle restreint ba muy wax laa wax ne. ñoo dugal Macky d'abord ci hésitation troisième mandat parce que loolu mooy li am ñun ñëpp ay observateur. mosoo ànd ci troisième mandat mosuma cee ànd. salaam gars maa leen di ziar bu baax a baax yéen a ngeen jàmm seetaan ngeen vidéo pare abonné leen di liker di partager yéen ma gën a xam déglu ngeen Abdou Karim Gueye déglu ngeen tamit ki nga xam ne mooy Aliou Sall Abdou Karim Gueye
Abdou Karim Gueye nee na Bougane Gueye Dany ay questions yu pertinent lay laajte quoi lay poser gars yi non Abdou Karim Gueye mooy non man damaa comprendre tul Abdou Karim Gueye quoi yaakaar naa wax ne comprendre ma ko nag mais bi yoon moo ci raw Abdou Karim yow lan la Ousmane Sonko def man mën naa nangu quoi man mën naa nangu yow nga dem boo xam ne yow Ousmane Sonko li mu doon digg def ko yow ngay xeex loolu quoi ngay contre loolu mais bu mu tee yow fi nga jàppoon démb nga jàpp fa quoi yow da nga jàppoon ne Farba Ngom ko bon la sàcc la da nga jàppoon ne yow waa APR yëpp ay sàcc lañ yow loolu nga jàppoon quoi nga ne Ousmane Sonko moo baax léegi tey nga ñëw léegi yow mën nañ d'accord ak yow quoi nga ne Ousmane Sonko li mu waxoon defu ko waa egg guñ si loolu noonu mën nga nekk des ci xeex boobu noonu quoi mais bu mu tax nga baaxal li nga bonaloon démb pourtant dégg naa la ngay défendre Farba Ngom pourtant yaa taxawoon ne Farba Ngom sàcc la yow yaa ko wax nga ne ñëpp xam nañ ne sàcc la waaw dégg naa tamit ngay défendre Mansour Faye waaw balaa ñuy ñëw ci Aliou Sall li nga xam ne loolu la wax ci Mansour Faye yow Karim dégg naa nga koy défendre pourtant yow yaa doon xeex Mansour Faye démb nga ne moom sàcc la na ñëpp wax ne Mansour Faye na dem wuy ji OFNAC yow yaa ko waxoon ñëpp di ko dégg Karim li nga bonalool démb boo ko baaxalee tey li nga baaxaloon nga bonal ko tey Abdou Karim bañ Ousmane Sonko bu mu tax yow nga wocc ba pare di ko lekkaat quoi yow nangul nañ la ni yow dangaa bañ Ousmane Sonko léegi quoi nangul nañ la ko waaw li nga doon yaakaar ci moom amoo ko waaw yaa ngi doon yaakaar ñu falu jox la poste loolu amul ngay yaakaar ñu dem élection législative dugal la ci liste yi yow amoo sax caution waaw noonu la fa demee loolu moo la merloo quoi loolu moo tax nga bañ Ousmane Sonko eenal ko instant bii nii mais bu mu tax nga baaxal Macky Sall dégg naa sax ngay jégalu Macky Sall dégg naa loolu noonu tey nga ñëwaat naan Bougane Gueye Dany ay question yu pertinent moom lay poser quoi pourtant Bougane moo ngi noonu di daggal nday di saaga ñëpp di ko dégg ngeen vidéo bi Bougane Gueye Dany di saaga kon Karim mii nii Karim kan la yab quoi Karim Gueye kan la yab Karim yow lan ngay xeex quoi Karim exactement yow lan ngay xeex yow lu jóg nga bëgg ci dugal affaire politique nee nga yow bokkoo ci benn parti quoi nee nga activiste nga bokkoo ci benn parti pourtant Karim yaa ngi ci politique bu métti instant bii nii yaa ngi ci politique bu métti loolu moom dafa leer Karim nekkal nit quoi nekkal nit nga bàyyi sa dof lu bi sa naafeq bi nga nekkee quoi Aliou Sall li nga xam ne loolu la woon ki nga xam ne mooy Mansour Faye ay jamono Mansour Faye dëkk bi yëpp xam nañ ne Mansour Faye lim yoree woon li nga xam ne loolu lañ ko dénkoon du dëgg du yoon ba ki nga xam ne mooy rakku Macky Sall muy Aliou Sall mii nii Macky Sall mooy jëkkëru Marème Faye Sall mooy magu ki nga xam ne mooy Mansour Faye Aliou Sall mooy rakku jëkkëru Marème Faye Sall magu Mansour Faye moo taxaw nii di wax yéen ñëpp di ko dégg pourtant dégg naa am ñu taxaw naan affaire politique la de naan Sonko moo jàppalu Mansour Faye dangay xool loolu rek koo xam ne même mbokkam bi nga xam ne ñoom ñaar ñoo bokk taxaw na ne kii lim yoree affaire bii nii jaar ci yoon bu yoon def liggéeyam rapport jàpp ko ci jamonoy Macky Sall teg ci cooncoom loolu moo tax déggoo leen dara déggoo leen ni ñoom dem nañ wuy ji déggoo leen dara bu gouvernement bu bees bii nii tegu lañ activé affaire bi jël coonc bi tegg ko yóbbu leen si yoon ku ci war a téye dañ lay téye ku ci war a fayal ñu bàyyi la quoi gars yi bëgg a def affaire politique quoi naan Ousmane Sonko mooy jàppali gars yi affaire politique la Sénégal c'est que dafa bëri ay naafeeku quoi duñ àtte dëgg ngir yàlla dee leen wax dëgg ngir yàlla fii Sonko jàpp fi kenn Bassirou Diomaye Faye jàpp fi kenn kuñ fi jàpp rek ñoom sax ubbiwuñ benn dossier bu bees sax booy xool ñi nga xam ne yóbbu nañ leen yépp ay rapport moo leen épingloon ci jamono Macky Sall moo ko téewoon Macky Sall dafa dem rek gars yi am seen liberté bopp activé waat rapport yooyu noonu ñoom ñu war a dem wuyu ji noonu la affaire bi demee quoi Sonko du si dara Diomaye du si dara lu dul jubal jubanti rek lañ si waaw sa njiit buy woote jubal jubanti moom yow tamit foog nga doxal jubal jubanti loolu kese la gars yi bëggee naa leen bu baax mais Karim bii nii vrai naafeq la sama gars abonné leen di like di partage vidéo bi jaajëf